babam no nguri ha may ko may tan andi ko may na won mo gidd gimi gum wa wa gas yi yang ananda hore ma bara junati tadele fuji ardi e mango la de ngoni la de ni ndeno dum alana baraso ala do dum num dum mankido ko do baraso nibi ko do baraso bomi amen ko do baraso lepti amen kumin may wonde ke walde ngam la ko documenter fali suwal dana may mango ko ke hen min jeyat ke hen be ngawar be dañi liddi min jamin jeyi ya haydum ala jedi may wonno ko allo totti dum salilim deg deg manan mayngo no deji may sene sene awje en jogi peha te kan ko peha rewate e laden yim lan moy sa khalat ci do ni zo khalat lan ci suñu tourne bu ñuy def ni nga wat sene sa ben kaddu ci tourne bi parce que yaangi dem dekk bo xamni mu soko dem xamul wako